dikkati na réew maa ngi mel ni yaramu màggat tribune yéene kaay naan man bankal sa loxo site juste UNTJ ak SAES fi mu ne dañoo daal di fippu salar ñi ku te sër woddu leen ci temps yéen kaay bi dee média bi naan man mani la réew maa ngi mel ni yaram buy mitti pacte social bi daal di déstabilisé wu ba maar de Italie yéen kaay bi naan man justice salar ñi ku na njàng mu kawe mi salar ñi ku na wérgu yaram salar ñi ku na collectivité territoriale yi salar ñi ku na ñoom ñëpp a ngi woote gréew ci réew mi laas yéen kaay naan man ñetti fanu gréew la justice ak enseignement daal di woote ci réew mi les échos yéene kaay naan man SAES paralysé na njàng mu kawe mi diggante talaata àllarba ak alxamis c'est juste paralysé justice bi diggante tay altine ëllëg talaata ak àllarba gannaaw suba Sud Quotidien naan man mën naa ñëw wax ca Njoogu Siise ci tribune yéene kaay naan kon may ma ñëw rek ndax nag pacte social bi nga xam ne xaatim nañ ko président Diomaye ak Ousmane Sonko fi mu ne nag résisté wul ci xeex bi nga xam ne syndicat yi moom lañ jublu ci réew mi ndax nee nañu nag faw mënta ñàkk seen condition yi ñuy liggéeyee moom amélioré ci réew mi rek bureau exécutif national benn bu syndicat bu travailleur bu justice ba ak secrétariat exécutif national ba sen bu union nationale bu travailleur bu justice ba xamal nan askan wi ne leen fi mu ne mënta ñàkk ñaabari nan soobu ci gréew kay Sud Quotidien naan maan université yu réewum Sénégal it soobu nañ ci gréew di doore ko talaata ji dees na banque seenu loxo ci diirub ñetti fan SAES décrété ko jàngalekat yi naqarlu ba mar de Italie fonds national bu retraite bi dëgër bopp ci ne duñu appliqué génn décret goo xam ne juróom-ñaari fan ci weeru mars 2025 la ñu jagleeloon ko ñi seen jëkkër doon jàngale ci njàngale mu kawe mi te faatu ñi seen soxna doon jàngale ci njàngale mu kawe mi te faatu ñi seeni waajur doon jàngale ci njàngale mu kawe mi te faatu doonoon ay enseignants chercheurs ak chercheurs yoo xam ne kenn jébbalu leen ba tey ji ay pension bu réversion moo tax daal ne ñu dees na yëngal gësam ba mar de Italie tribune yéene kaay naan man ci programme kiosque ba DRFJ day ña ngi koy tuumal plagiat waxtu woowu port autonome bu Ndakaaru ci weeru mars 2025 ña ngi cay xamle ni dellu na ginnaaw ay doon neb nëgandiku la yoo xam ne agence nationale bu statistique ak bu démographie moo ko xamle trafic maritime global bi dellu na ci téeméer boo jël fukk ak